non mais neexul ba neexul mais sañse rek laay def xoolal fi ma génn oh wàcce naa koñ bi ba zéro ay xaar yi ay dinki bi ba sax seen moom ci sañse tabaski validé bu ma fi kenn ñaandew na nag waaw kay borom Rico yow moom fan yii li ma la fiy gis bëri na trop temps yi moom suñu koñ bi nga jël mais xamal ne bis bu ma nekkee chef de quartier di nga commencé fay impôt foo jaar fay juuti yow. oh diamant noir quelle détente jongoma jongoma baal ma gis la waaye. asalaamaaleykum góor gi yaa ma woo. jankandaama li nga sañ sa toj na sa teer naxu la ah tur bi naka la. man Mamita laa tudd. Mamita sa tur bi neex na de man Papita laa tudd. Papita ëpp na de. ah waaw waaw foo dëkk fii mbaa sorewul. soriwuma fii côté boutique bee rek laa dëkk. boutique bu zone benee ne fu mer bee di jaayee gerte caaf ne. waaw kay foofu la ci kër bu jaune bi. ah foofu soriwul ci koñ bi la. dinaa fa ñëw seet si la xale bi parce que dama jàpp sa coppati. dangaa lan. waxal ndànk bul ma siwal. dama jàpp sa coppati maanaam dama la bëgg su ma sañoon daal dinaa la gis nga daagu sama biir kër gi loolu moom dina ma neex. waaw d'accord damaa nekk ci yoon te damaa xaw a yàqam soo ñëwee rek dinañ ci gën a waxtaan. Mamita oh Mamita xoolal ma lii rek quel caterpillar kii moo raw oto ndaraan yow waaye je vais te marier waay. papa yi li nga wax yëpp dégg naa maa dem wax ko sama yaay. hey kon yaa ngi taxaw fi di déglu yow kay ma jox la nga dem jëndi booboo di yow laay waxal boo ko waxee sa yaay indi fi troisième guerre mondiale day te nga bañ a yee Hitler.